Dembourou Sow, président de la Convergence des éleveurs du Sénégal, va venir s'adresser à l'assistance. Monsieur Aliou Dembourou Sow et tout le monde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam en jetti bandiraɓe ɓe no feewi bandiraɓe aynaɓe jaafa ɗon tan ɓaari maccuɗo men o ɓurata nande ka ɗemgal jolfe mi rutto mi salmina ɗum e dendagal inɗe mon tawa koye ɗemgal jolfe hoɗon gacca hakke no feewi kono suñu mbokk Sénégal suñu mbokk éleveur Sénégal di nuyu di jiital ci nuyu bi kii yàlla jiital tey ci sàmm Sénégal muy le président de la République Diomaye Diakhar Faye di ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di nuyu monsieur le président de l'Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye waaye di nuyu suñu ministre bu baax bi muy docteur Mame Bouba Diop bu mu ñëwee ba léegi monsieur le président mu ngi ñuy jéem a dajale mu ngi ñuy jéem a jubale entre les éleveurs et les agriculteurs kon gàcce ngalaama docteur Mame Bouba waaye di nuyu ministre yi fi teew yépp ku ci nekk turam ak santam di nuyu gouverneur bu Kaolack ak les préfets et les sous-préfets di nuyu les organisations professionnelles de l'élevage waaye di nuyu directeurs yi ak directeurs nationaux yi ak régionaux yi di nuyu suñu inspecteur départemental bu Kaolack gàcce ngalaama jigéen la waaye jigéen ju mun góor kon di nuyu suñu collègue député yi gis naa leen fii ñoom ñëpp mën naa jaar ci seen tur waaye ci sa tur le président de l'Assemblée maa ngi nuyu tous les députés yi fi teew seen tur ak seen sant monsieur le président dama lay àbb xalaat àbb la gis-gis keroog bi ngay def déclaration di jagleel sa kàddu askanu Sénégal dama gis sa gannaaw photo président Senghor gis sa gannaaw photo président Diouf gis sa gannaaw photo président Macky Sall kon journée nationale de l'élevage bu ma fi taxawee te santuma gërëmuma le président Macky Sall bi nga décrété kon bu ma teddee du ma mën a nelaw kon monsieur le président Macky Sall gàcce ngalaam waaye nag yow bi nga ñëwee nga confirmé ko bi nga ñëwee li ñu doon jëli ci jur nga yokkal ñu ko yokkal ñu suñu budget kon dañ lay sant gërëm la bu ñu waxee élevage nag monsieur le président da ngeen indi thème bu am solo mooy ñu meññal mooy ñu ñoŋal lépp luy jóge ci élevage ma jël misaal rek ci nag amul lenn li ñuy sànni ci nag du der bi du yàpp bi du béjjën yi du wey yi ak béjjën yi sax dañuy participer ci kérosène li nga xam ne mooy dawal avion kon nag kenn mënu ko fay sàmm kenn mënu ko fay gis nga ñi monsieur le président ay gor pire a ngi nii léegi rek la àdduna bi yàpp waaye nag ñii dañuy wax xaaral ba jur gi ñibbi si ngoon ñu faj seen soxla ñoom du ñu xaar mukk boo weer dee ay gor pire ñoo nekk nii gàcce ngalaama les éleveurs du Sénégal monsieur le président bu fi ngénteel nekkee ceet neex fi gammu neex fi ziar neex fi caserne yi hôpitaux yi c'est grâce à les éleveurs du Sénégal les éleveurs du Sao gis nga modernisation dañ ci ànd à 100% mais éleveurs Sao yi boo gisee xar tabaski du manqué ndax du ñëpp ñoo mën a jënd xaru 1 million wala 300 000 kon ñii gàcce ngalaama monsieur le président ñii musuñu tàkk brassard rouge léegi la àdduna bi yàqu rek ñu commencé di ko def waaye ñii li ñu xam mooy liggéey ñàkk jëriñoo ànd ak yow nag liggéey li lépp luy développer élevage monsieur le président élevage lu am solo la li tax man nag damay faral di wax élevage bu doon jàkk mbaa juma séeréer yi mun nañ nekk noddkat wala naayib waaye imam ratib bi pël lay doon kon monsieur le président li may jeexale sant suma doom
suma rak mooy Matar Ba monsieur le président de l'Assemblée li nga jox Matar Ba pour nga jàppale ci organisation yi na la leer na yegsi na ci suñu loxo yàlla na la yàlla feeñ allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim